dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñel na leen ci teewlu bi ngeen di teewlu seen bi comme ni ñu koy faral di defee ñu daal di dikkaat nag ci ay jàngat yu ama moom solo gannaaw discours président Ousmane Sonko bi nga xam ne nag daal di nay jur coolu bëree bëri nuñ ko mën a waxee mooy que ne nag kii di Ousmane Sonko moo ngi ci kaso bi waaye teewul mu ngi ci biti di def ay live am ñu koy suivre patriote yi di kontaan loolu nag dinañ ci dikk ak ay jàngat ana lan moo tax moom président Ousmane Sonko teg bile stratégie ak li mu def daal naka la ko tamit ñenn ñi nga xam ne nag moom jàpp nañ ne kii di président Ousmane Sonko moom c'est fini ñoom it ana nan lan gisee mbir mu ni mel loolu lépp dinañ ci dikk ak ay jàngat ba pare tamit daal leen di mosal discours président Ousmane Sonko bi li ci ëpp njariñ mu daal di koy wax mu nekk nag lu am solo li gars yi di wax rek jamono bi ñi nekk mois de juillet nit ñi di focus ci juillet moom président Ousmane Sonko ma ngi woon mois de janvier mu nekk ay révélation yu am solo dinañ leen ko dégtal léegi ngeen teewlu bu leen fàttee abonné ci chaîne bi di like vidéo yi tamit jaajëf. wax dëgg yàlla kontaan naa lool de te yaakaar naa ni ma kontaanee ci at mu bees bi ci 2024 bi yaakaar naa maa ngi koy door am moom wax dëgg yàlla Seydina Ousmane mu sell bi ci jëmu ji rek boo ko xoolee da ngay sawar waaw da ngay gën a nekk africain gën a nekk bañkat jëmm ji rek laa wax de waxuma nga diglu kàddoom waaye jëmm ji rek boo ko dee xool rek da lay yokk énergie walla yàlla xam na ko ndeysaan waaw xam na leen daan xam naa ko mooy ñun patriote yi moom Ousmane Sonko maanaam dafa romb leader pros maanaam leader moom mooy tur bu ñu ko mën a wooyee mais dafa romb leader waaw dafa comme yonent bi ni ñu koy wooyee yonent te mu romb yonent yi di dem nag ci wilaya moom nag dafa koy wooyee leader mais romb na leader xam nga lii bi mu koy def 2023 bi sax presque day door a xaaj waaw vidéo boo xam ne 6 mois ci ginnaaw la ko defoon li muy wax lépp nag tey moo nekk nii muy parti bi di suivre rek arrêté gi ñu ko arrêté bari gu ñu bari candidature am ak candidat yi am ni ñoo jàll ci parrainage bi yëpp te ay candidat Pastef ak alliés yi xam naa daan moom nañ ko diglu sang bi moom macha allah am nañ daan ku yéeme man moom Seydina Ousmane du ma ko woowee leader moom déedéet sang bi rek laa koy woowee parce que lii moom du leader kese leader mënul lii waaw lu amagut 6 mois ci kanam nga expliqué kaay yëpp ni muy demee non Sonko du nit billaay kii du nit waaw man daan man de moom d'accord naa même boo waxoon nañ wooteel Amadou Ba dinaa ko wooteel man nañ ko diglu rek lu mu def xam na ko wallaay. buñ ci toogee di ngeen ko gisal seen bopp mu téye conseil constitutionnel ci loxoom Daouda Badio wala ngeen jégal ma ci Daouda Badio bi ndax dama amoon collègue bu nekk un peu tudd Daouda Badio waaye Badio Camara laa bëgg a wax mu téye ko ci loxoom waaye yemul ci moom dina am ñooñu nag buñ ci toll dinañu am lu ñu jëfee bu xam ne dina yem Sénégal yëpp te yemul ci moom ndax Sénégal justice bi moo tëree noo xam ne nooy gën a yéegee rek mu gën a doy waar nooy gën a yéegee rek mu gën a fënax noonu la def ak cour suprême te lem bëgg foofu dina ko am soo wàccee nag ci juridiction yi ndaw yi bëri na tey ay magistrats yoo xam ne ña ngay bañ ba léegi waaye malheureusement bëri na xam na ci tam ñoo xam ne xam na fu ñu mën a jaar ak ñoom li may wax ne tekkiwul ni soo demee fu mel ni cour suprême la fa nekk yëpp dafa fa nax déedéet am na fa ay magistrats yu di xam na fa ñoo xam ne ñu ngi bañ ba tey waaye Macky teg na fa ay nitam yoo xam ni depuis premier président ba kenn ak keneen boo ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp ñoom lay sant ne leen dossier bi gaaw leen defal ma ko dossier bi na ngeen ci àttee nii te noonu lay demee nag loolu xam nañ ko te xam ko xam gu wér day jaatu bu dee njiit la da ngeen wóolu ma ba jiital ma jëfandikoo sama xel ñoom ñu jëfandikoo seen doole ak seen i magistrat man may jëfandikoo sama xel googu nag moo ma andi ci moo xalaat ci stratégie ndax fan yii yëpp depuis mu nekk Ziguinchor ba ni ma ñëwee Dakar nii daanaka mois de mai mois de juin ba juillet maa ngi xalaat di déglu it militants yi ak sympathisants yi ma dégg lu bëree bëri ñu naan ñun amuñu plan B
amuñu plan C amuñu plan Z ñun benn candidat rek lañu am te day jàll par force muy Ousmane Sonko loolu nag dinaa leen bàyyi ngeen continuer di ko wax ndax baax na ci stratégie baax na ci bataille psychologique bi waaye duñ ko jëfee ndax buñ ko jëfee rek sànq projet bi duñ ko jëfee ndax buñ ko jëfee sànq projet bi ay fàttali ni projet bi ba ñu dooree politique ba léegi yéen Sénégalais yi projet la wax naa waxtaan ak yéen boobu maa ngi yéen ñëpp de mosuma leen ne je suis la seule constante ñi ci des ñëpp ay variante lañ mosuma leen ne su dul man c'est le néant moo tax ñun dañu amal solo rek mooy nañu jàllale projet bi buñ ko jàllalee ba noppi ñu dajewaat ñun de l'autre côté xool nu ñuy tojee suñu bopp jël ak nu ñuy defaree réew mi. boo xoolee moo tax nga xam ne gis nga yàlla rek moo yor kàttan Macky Sall jàppoon na ne lépp liy kàttan ci communication wala lu mu munti doon ci alal wala ci lu mu munti doon daje na ci ay loxo boobu moo waral bépp journaliste bu mag bu ñu doon journaliste bu mag la bu ñu jëlee nguur gi léegi kenn dëggatu leen ñëpp dajale na leen ci wetam ak lépp lu mu mënta def ci réew mi ñu nëbbal ko di ko waxal loo xam ne lu wax lu baax loo xam ne def na ko ca du dëgg mais seeni pexe ak ndogalu yàlla dafa jiwaaloo tey jii dem na dem ba nga xam ne Macky Sall amul benn journaliste tey jii nii buñ naan journaliste bu mag la woon boo xam ne ba mu faloo da leen jël teg leen ci côté ku mën a génn instant bii ne da nga koy défendre te pourtant ponkal yëpp li ñi tuddee ponkal ñëpp ñu ngi ci wetam Latif Coulibaly Aline Fall Madiambal Diagne Yérim Seck koo xalaat rek koo xam ne ni dérangé woon na Ablaye Wade rek ba mu faloo dalaa teg ci côté mais tey jii nii wax jot na te amul ku mën a génn pour waxal ko ay naa fekk ak ñi ñàkk jom rek ñoo mën a génn ay kan waa ji dëkk Medina nga xam ne xaw ma naka Fall nga xam ne ñooñu boo leen joxontee benn 300 000 ne leen dem nañ ci plateau yi wax bu ñaaw mun nañ ko sos teg ko ci kaw nit buñ ci pare nañ ci seen yoon nekk si ruusuñu njaboot ruusuñu kenn mais ana ñooñu ñuy tuddee woon ponkal ñëpp mu xacc leen teg leen ci wetam tey ana ci kan ci ñooñu moo ko mën a défendre instant yi ak kooku ci mën a protéger amul kenn kooku ci mën a protéger mbaa nga mën a teg fenn défendre ka amul te ñëpp la jël dajale leen teg leen ci côté jël ay milliards jox leen ko ñooñu ñëpp kenn ku ne instant bi milliardaire nga mais li taxoon mu jël leen teg leen ci wetam kenn ci ñooñu tey mënul ko defal kenn mënu ko ragal dara du Cheikh Yérim Seck am na lu ko doy du ma jëmale du kenn ci ñoom kenn ku ne instant yi am nga sa dossier boo xam ne leer na la bu nguur gi jeexee yow sa bopp nga talatoo Macky Sall ñoom foofu la ñu toll yow ma laa tamliku nafsun li nafsin xam nga loolu àllaaxira la yàlla di xaaree doomu aadama yi waa affaire yi ñoom foofu lañ toll instant yi ñoom ñoo ngi dund yor ay milliards yor ay poste waaye kenn ku ne sa bopp nga tal